Serigne Djibril Niane day spécialiste la en faiblesse sexuelle gor ñi nga xamné manam dañu télé bo jëfëndiko ay garabam day amul ben effet secondaire lula gañ ci dara do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër soko xasse ba jël doto soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop té ben jafé jafé ci walu wër gu yaram nak dula dugg yow ku gor ki say boko bëggé mën nga ko def té do ci am kon benu ngañ ngañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi katanuk sidit ak gor dal di taxaw do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop ba tay ku mënul am doom serigne djibril niane mi lé mën na ci dara ci katanu yalla subhanahu wa ta'ala ba taxna képp ko xamné nak bëgg nga ci am leneen lu leer wotel ci 77 677 7708 serigne djibril niane ku jëm ci yalla bur yow nga def dé andando do dox di ci bor do jaay sa ngor dé wor da Man pour emprunter expression ken man danan la man bugan ken danan la suma gumba won ba pat dessé ben beut sama ben beut bi bal bu baax legi boma fekkone ci terrain football bumay sétane match loge lay tok buma fekk gettou bay nak may jël ni ma kay dem tok comprendre mais sénégalais xamna ni ay manipulation la mais ñu xamna ni bu gaay dara ñu ngi dubal ni amul mais man ma bëgg xam quoi man simil ma bëgg xam mais simil ak ko ma mais simil oui ma yow demé simil liste bi warul nek 16 wa warul nek 16 liste bi 17 la wara nek liste bi suma grand moko wara jité 17 la wara mais pourquoi lu xew ñu nane bugal tamit dégg lu ma la wax ñi ci wax wala 16 bi la bëgg nak non ñi yaq xamna nañ dañuy yaq rek xam nga man lima tal lenen man maangi ci terrain demb 25 décembre gaay nga tok Sénégal man maangi ci terrain bi jidde ci aré kaw tay fuma nek fi fan la du jamm gën ci kaw ken musulé mé kaw alors wa légui man musulé joxé rek xaré kaw man ma ñew jël ay cadeau diko jox xalé yi parce que je pense à ces enfants là lima intéressé du affaire waxu ñak fayda xam na moma intéressé luma mëna def ba sénégalais sen jafé jafé ma abrégé ko wañi ko lolu moy suma problème mais dama la fatali rek na la buma gumbu won benn beut bima yor bal bu baax lay gis mais nga ma lu sénégalais yépp bëgg xam sama sëram la xamé Serigne Djibril Niane day spécialiste la en faiblesse sexuelle gor ñi nga xamné manam dañu télé bo jëfëndiko ay garabam day amul ben effet secondaire lula gañ ci dara do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër soko xasse ba jël doto soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop té ben jafé jafé ci walu wër gu yaram nak dula dugg yow ku gor ki say boko bëggé mën nga ko def té do ci am kon benu ngañ ngañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi katanuk sidit ak gor dal di taxaw do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop ba tay ku mënul am doom serigne djibril niane mi lé mën na ci dara ci katanu yalla subhanahu wa ta'ala ba taxna képp ko xamné nak bëgg nga ci am leneen lu leer wotel ci 77 677 7708 serigne djibril niane ku jëm ci yalla bur yow nga def dé andando do dox di ci bor do jaay sa ngor dé wor da